télévision Futur Média mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu dellu di rafetlu seen ànd ak suñuy programme fas yéene dikk génn ci xibaaru timis yi la ca gën a fës bokk na ci faatuk François Mancabou ak njabootam avocat yi leen di layyil ne dafa bari lu leen jaaxal ci ab dossier benn ca moo di autopsie bi nga xam ne bi ñu koy def njaboot ga teewewuñ ko te moo ne am na médecin légiste bu ñu tànnaloon seen bopp ngir mu def boobile autopsie. politique bi campagne électorale bi ci législatif yi fitna joox ci bu baax a baax fële ca Medina Baye jàppante fa amoon ci caravane bu yeewi askan wi seen digg ak yu Benno Bokk Yaakaar yi caravane bu yeewi askan wi ci njiital Ousmane Sonko ma ko jiite woon ñoo dajeek délégation bu Bocar Diallo di coordonnateur COJER bokk ci liste nationale Benno Bokk Yaakaar yi ca la coow amee ñu bari jële ci ay gaañu ci boobi la jàppante. woppi Covid-19 ji di coronavirus bàjjo bi mel ne luy bëgg a dellu siwaat ndax limu ñu koy xëy di amee mi ngi gën di jéggi dayo fanweeri doomi aadama ak benn yu corona nemmeeku nañu ko ci bilan tey bi tax waa ministère de la santé yëkkati seen kàddu di sàkku ci askan wi ñu gën a taxaw ci waggar gi ngir moytu bu baax a baax lii di woppi Covid-19 ji mbokk yi lii mooy li fi gën a fës ci ay xibaar ngeen taaxeerlu ma faram fàcceel leen ko. ndem si yàlla François Mancabou ak njabootam seeni avocat am nañ lu leen jaaxal ci dossier bi la leen jaaxal nee nañu bokk na daal ci autopsie bi ñu koy def njaboot gi yëgul te moo ne ñoom tànn nañu médecin boo xam ne mooy médecin légiste bi ñu bëggoon mu defal leen ko yemuñu ci ne am na yeneen nit yoo xamante ne ji jaaxal na leen ci boobile dossier dañuy dégg kenn ci avocat yi maître Amadou Diallo lay wuyoo ñu teewlu ko ci kàddu leeral yi mu dénk Aminata Mbaré Sow Mar Dieng. famille bi bu bëgg a xam lu dal François Mancabou wut médecin ak avocat médecin bi ñëw na gis na ko mais nañu bañ mu consulter ko médecin bi laajte na dossier médical bi ñu bañ ko jox loolu tax depuis boobu xel tey te lu am tey bu dëmb ci autopsie bi gën a teyal xel parce que simplement autopsie bi dëmb la am mën nañu wax ni gaaw na wala yàkkamti la parce que simplement procureur bu mu ne day def autopsie mu saisir le président de l'ordre des médecins pour kooku recommander ko ay médecins ñun dañu bind procureur ne ko ñu ngi sakku mu désigner benn collège de médecins c'est-à-dire benn ñaar ba ñetti médecins mu permettre tamit famille bi mut médecin boppam ñëw fekkee opération yi président de l'ordre des médecins nangul ñu ko donc loolu su amee suñu waree def autopsie famille bi au moins war nañ ko yëg avocat yi au moins war nañ ko yëg mais loolu yëpp amul ñun nu ñu ko yëgee tey mooy médecin bu ñu bëggoon tànn pour mu ñëw fekkee moo ñu ne mettre aller vérifier dafa mel ni affaire bi am na ba pare moo tax ñu dem ba CTO ñu confirmer ñu effectivement autopsie bi am na depuis dëmb. ñu ngi koy nëbb pour famille bi wala di bëgg a nax opinion bi parce que famille bi am na benn affaire bu ko leer mooy François Mancabou dañ ko torturer. seetlu ngeen ko ci biir yi waxam am na baat buy faral di dellu si mu di médecin légiste ñu koy tudd lu baree bari ci jamono ji ñuy waxee faatuk François Mancabou naka noonu it Idrissa Goudiaby ak yeneen i ponk dañuy dellu si gën leen a xamale ak lan mooy médecin légiste lu ko wutaleeg yeneen xeeti médecins yi ndax médecin légiste tëddee njaaxaanaay lu ko war lam déet ndax sax lu mën a nekk la ci woyu li wàll professeur Abou Sy indi nañu ci ay leeral ñu ànd ci ak Marcel Farba Maroun. médecine légale te nga xamante ne ñi ñuy wooyee médecin légiste ñoom ñoo koy def bokk na ci spécialité médecine bi nga xamante ne day évaluer lésion victime ñuy dund wala ñu faatu mu ëmb ñetti champ activité mu di médecine légale nit yuy dund médecine légale nit yu faatu ak li ñuy tuddee expertise médicale. boo xoolee médecin légiste bi nga xam ne mooy pour ñu faatu moom lañu gën a xam pardon moom mooy ñi nga xam ne dañuy faral def autopsie moom la ñu tuddee ñun thanatologie mais même boo xoolee ci côté boobu am na levée du corps parce que levée du corps maanaam ñun dañuy faral di wax levée du corps mais dañuy def du levée du corps ñun bi nga xamee en tant que médecin légiste c'est comme ni ñu koy waxee l'examen du corps sur place en place ñu fi ñu ko découvrir donc loolu aspect médico-légal la mais beneen partie bi tamit mooy thanatologie moom mooy ubbi nit ki ba xool ci biir ay yaram est-ce que am na ay mandarga yoo xam ne ñooy wone ne moom lii moo ko faat. médecine légale kon am doxalin bu am solo
bu muy faral di doxal ci ay mbir yi nga xamante ne dafay laal justice. C'est insulter la connaissance de quelqu'un que de dire que ne kii dafa farfarloo surtout bu nekkee ne kooku moo ngi def liggéey bi nga xam ne liggéey bu métti la parce que dañ ne liggéey ko xam ne tiim sa moroom nit ubbi ko xool sa digganteeg sa borom ak sa digganteeg yow ki nga tiim nga wax ne yow li nga gis nii est-ce que li ñu wax moom lan nga expliquer lan moo ko rey waxuñu la sax nga wax ndax liñ ne moo ko rey di déedéet nga expliquer yow li nga gis da ngay constater ay faits ne man faits yi kat foog naa ne lii mën na indi mu kii ko. bu dee nag njabootu ki nga xamante ne dafa daal di ñàkk bakkanam ñoom seen xel day continuer di ñaaw am nañ droit def li nga xamante ne moom mooy contre expertise ngir méngale ñaari autopsie yu ñu jot a def comme niñ ko jot a gisee ak ki nga xamante ne moom mooy Idrissa Goudiaby. Marcel Farba Maroun wutali diwaanu Kaolack wax ci fitna dañu fa nemee ko ci wàllu politique ab jàppante am fa ci diggante waa Benno Bokk Yaakaar ak waa Yewwi Askan Wi caravane bu Yewwi Askan Wi ci njiital Ousmane Sonko ñoo daje ak bopp Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ne jikkoon Bocar Diallo di coordonnateur bu COJER ñu investir ko ci liste nationale yu Benno Bokk Yaakaar yi moo ko jiite woon ba ñu dajee jàppante ñu bari jële cee gaañu ba ña nga ñu rawale ca l'hôpital dañu ci ànd ak Pape Mbaye Diaw. ay nit daal di am ay gaañu gannaaw ba nga xamante nii ne caravane Yewwi Askan Wi dafa taseek yenn ci militants yi coalition Benno Bokk Yaakaar caravane boobu nga xamante ni Ousmane Sonko moo ko jiite woon nag ñoom dañ doon dem fële nga xamante nii moo di ca xalif bu Medina Baye bi ci lan taseek délégation bi nga xamante nii Bocar Diallo nekk coordonnateur u COJER ñu investir ko ci liste Benno Bokk Yaakaar yi ak ay militants am ci lan tase bin tase nag ci la coow li daal di commencé jip ba mujj si gi ab xeex daal di fay juddu ay arme blanche sax daal di nañ ko fay yëkkati ba am ñu bëri daal di ci am ay gaañu ñi nga xam ne ñoo nekk ci Benno Bokk Yaakaar nag ñoo ëpp ay nit ñoo xamante ni ñoo am ay gaañu ñi nga xamante ni ñoo blessé nag daal di nañ leen di yóbbu ci structure sanitaire yi ca loolu nag caravane Yewwi Askan Wi daal di nay mujj dem fële nga xamante ni moo di ca xalif bu Medina Baye bi mu noppee mu daal di wëyal caravane bi nga xamante ni nii amal na ko ci mbeddi Kaolack yépp. société civile bi ci réew mi di ñaawlu fitna ji jox ci campagne bi ñu koy dégg ka dégmati ci seen gis-gis loolay xel nangu ko tey dañ cee war a dellu gannaaw lu ni mel tax na ñi nga xamante ne ñoo di waa GRADEC ak waa Ligue sénégalaise droits humains ñi nga xam ne ñoo di suñuy reporter bi ñu daje ak ñoom wax nañ leen li ñu fas yéene moo di sol seenu dàll dugg dëkk bi gën a wéyal sensibilisation bi ba ñu génnee fitna ji ci politique bi Alhassane Ba Mohamed Dieng reportage. moo ne de campagne bi mu ngi àndoon ak dal acteurs yu bëri muy ñu faree ci diine gi waaye itam ci société civile ñu ngi doon sensibiliser tey jii lu ñu gis moo di plus ñuy gën a jege bésub woote gi fitna gi tàmbali waat. fi mu nekk ne dara xaj fa lu dul jàmm ak salaam Sénégal benn bopp la wax na ko ba tey élection yi day jàll su jàllee Sénégal day continuer di liggéey donc jar nañu téye suñu ay militants calmer leen bañ a nekk di xiiroo ak di ŋaayoo liggéey boo xam ne ku nekk da nga ci am xel mu daal ba ëllëg suñu defee élection yi suñ ci génnee le 1er août mën a nekk ci liggéeyu Sénégal ku ne di dox di avancer loolu daal leen bëgg. plus nu mu tëti yëf yi di gën a emballé wu yëf yi di gën a jolli donc ci kaw loolu gis nañu am na ay violence yoo xam ne am na et yooyu yëpp rek liñ ci mën a wax mooy nit ñi dañu war a indi dal parce que ay bi ak fitna bi baaxul du arranger nit ñi. xëy na am na nu muy demee sax bu violence bi baree sax mën na am jeexital ci même taux de participation bi nit ñoo xam ne dañuy ragal ne duñu dem voter ji. société civile dana wéyal ay action GRADEC mu ngi sax fas yéene yónnee ay ndawam ci seen programme monitoring bi ci juróomi région yi ñu jàpp ne ñooy bassin électoral stratégique bi. muy Ndar ak Thiès ak Diourbel Ziguinchor ak Dakar ñu ay moniteurs de la violence ñoo xam ne dañuy dem. fépp foo xam ne nii gis nañ ne ay manifestation de violence am na fa wala mu ngi fay bëgg am wala ay jafe-jafe immédiatement ñun dañuy remonter information yi ci yenn plateforme boo xam ne ñun taxawal nañ ko plateforme de veille bu ko defee ñu analyser ko bu dee loo xam ne nii voilà mën nañ ci wut saafara en rapport ak autorités yi immédiatement donc ñu def ko. ñu ngi doon def préparation élection yi parce que ñun dañu war a organiser au niveau du COS mooy association de société civile pour élection yi am nañu juróom-ñetti téeméeri nit yu war a organiser bokk ci participation. observer élection yi day préparer tey communiquer pour rappeler les gens à l'ordre que ñu dalal seen liggéey dalal militants yi. ginnaaw scène de violence yu ñu nemmeeku ca Géejawaay ca Bunkiling waaye itam ca Thiès ñuy faree ci société civile di ñaawlu li ni mel waaye itam di sàkku ci acteurs politiques yi ñu gën a ànd ak dal
waaye itam jiital responsabilité. ndigal li bàyyeekoo ci sang bu tedd ba ca Touba di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou xalifa général des Mourides jëm ci sàkku ñu amal njàngum alxuraanul karim njàngum xësida ñaan jàmm ak nawet bu nangu ci réew mi ndigal la mat na sëkk tey jii ca Masalikul Jinaan firnde li mi ngi ci reportage yu Mamadou Fall bi. Masalikul Jinaan fii lay taalibe yi daje nañ fi ngir wéyal ndigalu xalif général des Mourides mu di jàng alxuraan jàng ay xasida waaye defi zikr ci diiru benn ay bés ndigal li nag li nga xam te ni Serigne Mountakha Mbacké joxe na ko taalibe yi ñu ngi koy def ci ñu mu waree. xaaliqal kawnayni al akramal mutxifa bil mannayni. julli ak i ñaan ngir jàmm ju sax ci Sénégal ak àdduna wërngal këpp. ñu di jàng alxuraan lu waay man amul ab lim lu waay man rek ci jàng téereb suñu borom bi. jàng tamit xasida yi sëriñ Tuubaa yi di tudd tamit baatu suñu borom yi ñu jël lépp nag def ko tawasul tuubale ko suñu borom tàllal ko suñu yoxon ñaan ko xat-xatu jamono ñaan ko tamit ndoxum jàmm ñaan ko nawet bu barkeel ñaan ko jàmm ci réew mi nga xam ni mooy réewum Sénégal ñaan ko tamit ci réew yi ko wër ak réew yi àddina bi yépp yàlla mi nga xam ne mooy boroom kàttan mooy boroom man mu defal ñu jàmm defal ko jullit yépp fu jullit nekk ci àddina bi yàlla teggi xat-xat ci ñoom rawatina tamit réew mi ñu bokkee muy Sénégal mu joxoon nu ndigal li nag ni nañ ko tàmbalee ci bésub tey jii tàmbali nañ ko léegi ba jàng nañ fi lu takku ci kaamir muy 20 kaamir ak ñeent ak ci lim bu takku ci xasida. fàttali ni Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides joxe woon ñi leen ndigal ngir nag ñu ñaan jàmm ci réew mi ñaan ko itam ci àdduna ci réew mi nag mu dëppook jamono joo xamante ni dañoo nekk ci contexte électoral bu mënee ami tension. waxtaanee wàllu politique bi ak candidat yeeg seeni yëngu-yëngu ngir élection législative yi fële ci diwaanu Mbaaw Benno Bokk Yaakaar amuñu sikki sàkk ci ndam lu ñuy am ci kaw opposition bi kii di Abdou Karim Sall ànd ki militangam amal ab caravane ci boobu le commune mu di commune bu Mbaaw sàkku ci askan wi ñu àndandoo wooteel waa Benno Bokk Yaakaar sàkku na it ci Ousmane Sonko coalition taxawaay bi nga xamante ne ji ñu ngi koy taxawee te du lu rafet askan wi bañ leen cee topp ñu ànd ci Ibou Kane Modou Diop. marron beige bi fës loolu ci mbooloo mi Abdou Karim Sall ak i ñoñam di amal moom njiital coalition Benno Bokk Yaakaar ci gox bi soobu bu baax ci campagne électorale bi ne sax li mu gisagum dal na xelam ci loolu muy ne ndam lu rëy dinañ ko am ci commune bi. caravane ci commune bu Mbaaw. ci Mbaaw yaakaar naa ne yéen ñii gis presque plus de 600 à 700 jeunes ñu ngi dox ak seen tànk bàyyi oto yi ñëw ànd ak ñun ay jigéen ay mag ñoom ñëpp ñëw fas yéene ànd ak ñun pour def suñu caravane tey ji li ñu namm mooy jox son excellence monsieur le président de la république victoire bi nga xam ne victoire bu mag a mag a mag la victoire boobu nag dafa war a tàmbali fii ci commune de Mbao law ba dem fële ci département de Pikine. ci vote yi ñu dëgmal Abdou Karim Sall ne opposition gi benn chance duñ ko may ci loolu sax mu ne moom kujje googu gisul leen benn yoon ci terrain politique gi naka noonu itam mu sànni xeer bu baax kii di Ousmane Sonko. fii moom damay xool à gauche à droite xool partout mais je ne sens pas gisuma opposition bi xaw ma nag li ko waral peut-être ñu ngi préparé wu waaye yaakaar naa ni le terrain est déjà miné. Nous avons déjà réussi à miner le terrain man tey jii gëm naa lenn nangul naa ko Ousmane Sonko loo xam ne nangul naa ko mooy tey jii am na droit de vie et de mort sur une partie de la jeunesse sénégalaise su ko neexee ñu dee su ko neexee ñu dund. loolu li koy firnde mooy le 8 mars 2021 dafa génne jeunesse bi mu am ay 14 morts mu waajaloon génneewaat jeunesse bi. Il s'est ressaisi à la dernière minute pour wax ne annulé na li nga xam ne moom mooy marche bi mu dégmaloon te yéen ñëpp gis ngeen ni jour bi mu annulé marche bi amul benn jeune sénégalais bu dee. gannaaw ay visite de proximité mu amal ko ci commune am ak caravane ci Petit Mbao ak Grand Mbao Benno Bokk Yaakaar ne dina dem fu nekk ci gox yeeg goxaan yi ko wër ngir ñu am ndam lu rëy a rëy
fanweeri fan ak benn ci weeru sulet bi ñu dëgmal. intercoalition wàllu yeewi tontu lu saf-sap waa Benno Bokk Yaakaar yi leen doon song ak di leen dal seen kaw ci diwaanu Fuuta ñoom candidat yi ci opposition bi tournée bu ñu doon ko mujj dagg daal di amal ab janook taskatu xabaar yi yàq nañu xeme Macky Sall ak nguuram yamuñu ca ndax tuumal nañu ne daal dañoo wor waa Fuuta ne lañ leen digoon dara lañ ci deful ñu ne nag mbetteel mu rëy la ñu nar a am ci élection législative yi ñoom ñi fare ci mouvance présidentielle bi Ali Bandel Niang El Hadj Li ca diwaanu Matam. jóg taxaw takku ba dëgër ngir daaneel nguurub Macky Sall ci élection yi ñu dëgmal moom mooy mot d'ordre ñi nga xamante ni ñoo bokk ci ko intercoalition wàllu ak yeewi askan wi fii ci diwaanu Matam ñi nga xamante ni ñoo di kilifa yi bokk ci kuréelu kuje googule dakkal seen tournée yi ñu doon amal joxante dajab ca Ourossogui ngir amal ab point de presse seen dajag way taskatu xabaar yi nag ñu yàq nguurub Macky Sall lu mel ne xeme ci am gox bi ñu ne kat gaa ñi jàppee woon nañ ko ab titre de foncier waaye ñàkk sàmmonte ay diggam ak fàtte gi mu fàtte gox bi tax tey ba askan wi du mooy nañu Macky Sall ak i gàngooram. li ñu doon defalee nit ñi tuuti mooy hôpital bu bees pierre bi fu ñu ko posé woon sax tey xamatuñ ko loolu sax xamatuñ ko tey bu loolu weesoo ma dem ci sama mbokku béykat yi man béykat laa tey saako engrais fu mu doon jaaree tey 9000 francs tey mu ngi jar 18000 Matam dañ ko ne moo doomu lëttkat bi mais lëttu woo fukki at du ñaari at ngay lëttu nañ yeewu nañ jox une bonne leçon une très bonne leçon nañ ko jox waa Benno Bokk Yaakaar ñu xam ne Matam dafa sonn ñu xam ne Matam bu fekkoon dafay nelaw léegi yeewu na xale yëpp yeewu nañ kon boog li ñuy wax fii di wër di fay ay 2000 francs 2500 t-shirt ñëwal ku leen jox seen xaalis lekk leen ko daf leen law seen xaalis la yéenay fay impôt. kaddu Farba Ngom mi doon addu ci tukki bi fi Ousmane Sonko na ma amal ci fan yii ñu jëm ñi bokk ci wàllu ak yeewi askan wi kat nee nañu waxuñu ko fulla googule sax ndaxte jàpp nañ ni waa Matam sax dañ leen du mooyu ba noppi. ku ñu gis sax ñun xam nañu ragaluñu Farba Ngom ku nekk ci kawam ndax xam nañ fi ñu teg suñu tànk titre foncier bi waa Fuuta xotti nañ ko waa Fuuta xotti nañ titre foncier bi ku gis seen ñëw bi yoon Farba Ngom jaar ci aañam ku gis jaar bi nu mu demee nu mu mel xam nañ ne titre foncier bi léegi xotti nañ ko te loolu intercoalition bi moo ko waral. ñu wone nag seen mobilisation seen détermination lépp kon ngir wéyal seen campagne électorale bi ba ñu yegg ci cappaandar la ñu daal di dóor ci suuf Benno Bokk Yaakaar mi ñu jàpp ni dafa doon nax askanu Matam. woppi Covid-19 ji mi ngi gën di lawaat ci réew mi ndax bilan tay bi wax nañ fanweeri doomi aadama ak benn yu corona fanweeri cas ak benn yëpp ay cas communautaire lañu ñu jëlee leen ci test yu toll ci juróom-ñeenti téeméer ak fanweer ak ñett ministère bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram di sàkku ci askan wi nag ñu dellu ci fagaru geek faagu geek moytu gi ñu teewlu kàddu yu leeral yoo xamante ne ji mi ngi bàyyeekoo ci waxtaan wu Cheikh Diop ak Youssou Baro séq ak kii di docteur Mamadou Ndiaye mi directeur de la prévention ñu ànd ci ay leeral ak Cheikh Diop. lépp lu ñeel Covid-19 fii ci réew bu Sénégal ay bés mi ngi nii nag ñu seetlu rek ne doomu aadama yi kay am day gën di bari saa su nekk ñu nekk ci ndorteeluk juróomeelu vague bi. cas yi mun nañu wax ne que dem nañu bay am juróom benn fukk yu teg wala juróom fukk yu teg bés bu nekk dégg nga ci cas Covid yi donc mun nañu wax ne que dafa yokk cas yi dafa yokk ni mu doon yokkee parce que feebar bi dafa doon évoluer maanaam day wàññeeku di yokk. ginnaaw aw taxaw seetlu ci diggu weeru juin la ñu gën a nemmeeku lu nu mel tax na itam directeur bu prévention daal di dikkaat na ci li nga xam ne nag moom moo di sous-variant yi. Omicron bi ba tey moo fi nekk mais dafa am benn xar kanam bu bees moom Omicron bi du beneen de mais Omicron bi moo am xar kanam bu bees maanaam mu jur ay mun nañu wax ay doom wala yu ko nuru yu tudd BA5 benn variant benn sous-variant la du variant mais benn sous-variant la benn xeet la moom la ci boppam mais moo joxe si ni ñu ko mën a tënkee daal moo jur ay doom yi nga xam ne doom yooyu nag dañoo gaaw ci wàlle ñoom tamit dañuy wàll comme moom dégg nga te xëy nañ dañoo xalaat ne que ñoom ñoo waral vague bu bees bi. Sénégalais yi nag ñuy sàkku ci ñoom ñu gën a bàyyi xel li nga xam ne nag moom moo di Covid-19 bu ko defee itam ñu mën a dund ak jàngoro jile daal di moytuwaale. ñu bañ a fàtte que li ñu waxoon ci njalbeen bi ba léegi mu ngi fii loolu moo ñu ci aar mooy maanaam nit ñi di sol seeni masque dégg nga surtout sooy génn di dem ci ay ndaje wala ci ay yenn bërëb yi kuy dem ci yenn bërëb yi yaa xam ne da ngay dem jàkk. wala yaa ngi dem marché wala yaa ngi dem ci dëj wala yaa ngi dem ci ngénte wala ci tàkk nga xam ne nit ñi dañ fay daje puisque loolu mënul ñàkk ala kulli il faut nga
yore sa masque. moytu ko bokk na ci daal di amal li nga xam ne nag moom la ko docteur santaane ci la jamono lu ni mel dina mën a tax ñu daal di rek faagaagal li nga xam ne moom moo di bile virus wala bokk def kéem kàttan ba rek mu daal di wàññeeku ci mim réew. variole du singe jeneen jàngoro la ju joox ci dendub Afrique bi ci réew yu tubaab yi la njëkkee waaye yegg si na Afrique ñoo ngi wax lu toll ci juróomi réewi Afrique yoo xamante ne ñetti réewi Afrique yoo xam ne amee nañu ko ñuy waxit lu toll ci junni ak juróomi téeméeri cas yu ñu fi jot a nemmeeku lu ni mel nag tax na OMS ODAS IPD ak ministère santé ak action sociale amal ab lël boo xam ne lañ cay waxtaane mooy nees mën a def ba tàggat réew yi séq CEDEAO ba ñu mën a jàmmarloog boobu la jàngoro ba du leen sonal ba mu leen di lottal docteur Abdourahmane Sow la ñuy déglu mooy responsable service laboratoire organisation ouest africaine de la santé ñu déglu ko ak Mariam Ndiaye Alioune Diagne. feebar boo xam ne actuellement dafa nekk di propager wu si àdduna bi yëpp et que am na ay cas yu bëri ñu nemmeeku si yenn dëkk yi Afrique de l'Ouest fi ñu nekk nii ñetti dëkk actuellement ñoo ko notifié muy Ghana Nigéria ak Bénin Sénégal amagul benn cas mais tey dañu fi dajale fukki dëkk ak juróom yi nga xam ne ñoo nekk si Afrique de l'Ouest pour préparer leen si diagnostic bi mais aussi fexe ba suñuy ñibbi ñu am ay capacité technique mais aussi ñoo am ay outils yi nga xam ne suñu ñibbee daañu mën a liggéey si seen dëkk. laaj na koppar bu bëri am na koppar aussi yoo xam te ne ak suñu njiitu réew yi ñoo ko mettre en place pour non seulement renforcer les laboratoires mais aussi jàppale aussi la surveillance di fexe aussi ba képp koo xam ne am na feebar bi ñu mun la faj ci jàmm ñu mën la aussi isoler ba nga xamante ne feebar bi du mën a propager wu. donc xaalis bu bëri laaj nag mais suñu njiitu réew yi def nañu ci koppar yu bëri pour ñu mën a liggéey ci loolu et loolu moo tax tey kii bi daje fii ak fukki réew ak juróom. Lamine Seydi Kaliyor mooy militant wu APR bi soqi woon ak fetalam fital ñaari jeune fële ci diwaanu Kandioukoung nekk ci commune bu Diaromé moom waa ji defoon loolee di Lamine Seydi Kaliyor teg nañu ko loxo ñi bali fetal yi laaloon kenn ca di Fally Cissé moom ci tànk la laaloon ginnaaw bi la ñu ko évacué ci hôpital bu Sédhiou jële ko fa yóbbu ko ca Kolda jamono ji nag mi ngi ci tolluwaay gu xaw a doy waar bu ñu sukkandikoo ci kàddu yu bàyyeekoo ci ay mbokkam Bakary Konté xaali jaame ci ay leeral. Lamine Seydi Kaliyor moom nag gendarmerie mujjee na ko teg loxo béréb lay nag fu mu nekk nii ñu ngi mené enquête bi di ko wéyal avant nag ñu koy présenté procureur de la république. góor yëpp dañoo génnoon dem liggéey léegi damaa demoon àll bu may ñëwee ma fekk waa ji tudd Lamine Seydi yore arme taxaw si di kër gi fii nii saaga sama famille nee na sama doom mag moo jël xeer bi oto jéete responsable politique jéete nee na dem ba moo doon ñëw fii booy ñoo jël xeer tekk si kaw si kanam oto bi pour lu mu doon daw dafa bari pour mu wàññi tànkam quoi boobu la jël pistolet bi tiire booy bi daanu ki suuf mu tiire ko pistolet foosé laalu ko woon mu tiire waatu ko pistolet boobu man bal boobu moo ma daal fii dama daal sama kii bi sama côté kii bi nii daf ma xoos nii quoi après mu dem laal tànk booy bi kooku moo nekkoon kooku la ñu yóbboon Bunkile pour mu kii Bunkile mu nee na mënuñ ko faj waaw la ñu yóbbaat ko fële Kolda kii Sédhiou lañ ko yóbbu waa Sédhiou def ko rajo nee na effectivement am na bal reçu na bal léegi bal boobu lañ ko yóbbaat ko fële Kolda pour mu dem faj instant muñ Kolda nii. population yi nekk ci Kandioukoung ci Diaromé ñoom nag ñi ne Lamine Seydi tam mën na di jël fetel di ko tiire ci ay nit ñu bëgg nag justice def liggéeyam. su ñu ko bàyyee muy def nii mën na rey nit ki wala ñu rey ko su boobaa la justice est responsable ndaxte beneen yoon bi passé élection locale bi lii la defoon boofu tamit après élection bi xale yi doon jibile ci biir dëkk bi moom dafa ñëw di leen dugg foofu parfois ak otom bi fa xale yi sandi kii bi suuf si la dem këram jël bal ñëw di leen tirer bal bi donc foofu tamit def nañ plainte jël bal bi yóbbu ko ci brigade Bonkile mais dara fekk ko ci moo tax muy kon ne def li donc bii yoon dañu bëgg a justice bi def liggéey sinon bu ñu deful seen liggéey population bi ak les victimes dinañ ko fajal seen bopp. ñi fare ak président bu conseil départemental bu Bounkiling di Mohamed Diété ñoom nag ñi ngi préciser di ne Benno Bokk Yaakaar laalewul benn yoon ci problème bi wante nag ñi ngi ñaan justice bi mu daal di baal kooku di Lamine Seydi.
communiqué bu bàyyeekoo ci centre régional des œuvres universitaires de Saint-Louis mu di CROUS jëm ci di xamle ne ay étudiants yu duggoon ci restaurant bu université ba daal di koy caxatee saaxee ko yàqu ko ci anam bu jéggi dayo bari lu ñu fa yàqu mu ci équipement restauration beeg yu ni mel tax direction centre régional des œuvres universitaires bu Saint-Louis di xamal étudiants yi ci campus social bi ne campus bi dañu koy tëj dinañu ko tëj tey jii ci altine ji la ñu koy tàmbali fukki fan ak juróom-ñett ci weeru sulet kañ la ñu koy tijji ñu ne xamaguñu buñ ci jotee ndigal mu di nouvel ordre danañu ko tijji. wàllu tàggat yaram la ñuy waxtaan ak Sénégal ñaareelu bokkam ci Coupe d'Afrique bi ñu jagleel jigéen ñi doon ko amal ca Maroc ay jéego yu am solo la ñu ci def bokk na ci yaakaar ju ñu am ngir football ci Coupe du monde bi war koo jaare ci barrage intercontinental Australie 2023 la Coupe du monde boobee di amee ñu teewlu kàddu yu leeral yu seen sélectionneur Mame Moussa Cissé ñu déglu ko ak Youssouf Bodian. waaw satisfaction tey jii nii parce que gagné nañu ñetti match ci benn tournoi alors que première fois ñu ñëw fii mosuñu gagné donc c'est important loolu la ñuy retenir tey jii nii raté nañu demi-finale bi gis nañ ni amoon na place tey boo xoolee équipe yi dem demi-finale tu te dis vraiment que équipe Sénégal bi amoon na place mais aussi erreur yi nga xam ni tey ñoo ko def ñun ñoo ko def ci wàllu concentration ci erreur technique moo ñu yóbbu fii ça veut dire que équipe bi kon am na lu mu war a continuer jàng et donc ci compétition bi loolu ñu ngi ciy retenir équipe bi donc beneen jàngat la parce que aussi beneen niveau na ñuy dem et su ma xoolee ñaari weer yi ñu génn depuis ñu dem jouer ji contre Cameroun équipe bi dafa am beneen taxawaay parce que aussi booy jouer ak équipe yu mag yi si nañ lay poser problème yi nga xam ni tey jii di nga seet nan nga koy régler tey y a eu beaucoup d'erreurs ci début bi mais plus ñu dem ci compétition bi plus ngay gis ni erreurs yooyu ñu ngi koy régler équipe bi mi ngi gën a compétitive léegi lii dañuy permettre ñu gën a travailler dinañ def jàngat bi li ci war ba pare préparer wu jouer nag ay matchs amicaux yu ñu permettre. Coupe du monde bi war a am ca Qatar 2022 presse bu Sénégal ñeent fukki accréditation ak juróom-ñett la am ngir mën koo couvrir fanweer ak ñeenti accréditation ngir journaliste yi fukk ak ñett yeneen murid yi ngir photographie la ñu Abdoulaye Thiam président ANPS association nationale de la presse sportive moo ko xamle na it ne ngir kon bu reporter mën a dem ca Qatar defub liggéeyam lu mu gàtt dana génnee juróomi million ñu déglu ko ci kàddu leeral yi mu dénk suñu naataango yu Dakar Actu. Organe de presse elle-même c'est le responsable moral c'est le directeur. këru taskatu xibaar bi war na bind ANPS ngir mu xamle reporter bi nga xam mooy dem ci coupe du monde bi mu war a fay ab caution toll ci 1 million ak 500 000 francs CFA loolu la dañuy koy jox reporter bi bu fekkee àgg na Doha ak mondial bi dañoo bëgg reporter gu nekk mu joxe 3 millions ak 500 000 francs waaye loolu bokkul ak billet d'avion bi ak transport ba nga xam ne nii moom lay war a nekkee ca biir Qatar. mu am nag ay hôtel ak ay kër yoo xam ne nii dëkk bi nga xam mooy dalal coupe du monde bi tànn na ko ngir jagleel ko réew yi ñëw bokk ci biir compétition bi mu war a am kon ab accréditation ak hébergement yoo xam ni dañu koy répertorier jagleel ko reporter gu nekk. Vous ayez l'hébergement et cet hébergement là est répertorié. mbokk yi jërë ngeen jëf ci ànd bi ak télévision Futur Média fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi 20h xibaar yi dina dellu si ci tubaab lay doon ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop jaa ngeen jëf yàlla nañu yàlla doole jàmm ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.